salaamaaleykum àdduna wërngal këpp ñëpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkk bu baax ngeen di ñu ñaanal di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission tegtal di xam ne seen bët suñ mbégte jëm seen nopp suñ bànneexu làmmiñ seen taaxirlu waral suñ farlu tegtal du tay mukk du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci séntu di ñaan yàlla ñu bokk gis ko ci tegtal ñëw ci foo xam ne que min nañ fi lool ñu min ko lool ngeen min ko lool ci tegtal ndax day yëkkati niveau tegtal ba mu aju mu teel ko boppam ba mu dëgër nga xam ne que dafa miine Malika ba mu dëgër mu teel boppam miine Parcelles ba mu dëgër mu teel boppam miine Comico ba mu dëgër mu teel boppam miine Unité 3 ba mu dëgër mu teel boppam jamono ji est-ce que miinewul àddina bi sax ba mu dëgër mu teel boppam kooko di kan Serigne Ablaye Diop xaas nga xam ne këram kenn waru faa dugg di kaas te xaas di tekki ñaanu xaas Serigne Ablaye Diop xaas yaa ngi ci Tektal TV sa télé ak émission Tektal sa émission looy nuyu àdduna wërngal këpp bi lay seetal Cheikh di wax auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi leen di dalalaat fii tey moom dama lay njëkk a félicité ci sa Ballon d'Or bi laay njëkkee tey waaw tey moom maa lay félicité man en tant que maa ngi dafa mel tey maa ngi jàkkaarloog Sadio Mané di ko félicité ndax yow ndax dama gis ni nga sonnee ci Sadio Mané loolu moom message la boo xam ne maa ko ibbee pour Sadio Mané rek xam ni Cheikh Salif daal moom deseelatu ko dara xaw ma ne bu ko Sadio deseel. Sadio deseelatu ko dara. ah kon baax na waaw bisimilah. waaw moom daal comme li mu bëgg rek ne Sénégal bu ne am li mu bëgg. alhamdulilah. wax dëgg yàlla parce que bu loo xam ne que Sénégal mi ngi fiy soog a am ñaar. dëgg la ñaari nit a ngi koy soog a jël. kon loolu du lu yomb. dëgg la. te ñun sax bi ñu bëggoon du bii. parce que boo jëlee bële rek am nga bee mais. boo bëggoon bay sa wew tànk. bu ngeen bëggoon. bi gën a mag. mooy bi tubaab bi laxas jànne. amul Ballon d'Or mag bi. ah waaw. bi gën a mag daal bu européen. mais xaw ma football dama ci kiiwul. waaw yow xamoo ci yooyu dara yow moom. nit nag moom jamono ñëw Evenberg. Andy Cole. York. Stab. yàgg yooyu la ñuy dund football. moom lañ xam mënuñu dund leneen lu dul football ci. parce que temps boobu bu naree taxaw di wax naan waa diw mii mi ngi def nii mi ngi am lii mi ngi ñàkk lii mi ngi nangam ci nit. wax ko ci Real wax ko ci Manchester wax ko ci Cristiano nga xam du la jural dara mu gën nekk di wax ci yeneen quoi kon Sadio Mané na Ballon d'Or bi law nga ñaan ko yeneen topp ci. amiin ci barke. incha allah tabarke. jërëjëf sëñ Ablaye Diop xaas duñ génn 2019 dugg 2020 2019 mën naa ne sa année la yëngal nga ci lu ne macha allah yàlla defal na la ko ci lu ne tamit jariñ nga ko ci askan bi 2019 lan ban souvenir moo la ci gën a neex loo ci fàttaliku lu la metti lool ak loo ci fàttaliku loo kontaan lool. waaw fàttaliku bi ci lu ma métti du métti lu triste laa ci fàttaliku. dafa am benn histoire. koo xam ni tey maanaam dafa amoon feebaru xel. yàlla dogal mu ñëw ci kër gi. ma koy faj di ko faj ba mu wér. ni ma léegi dafa bëgg a dem seen kër. biñ ko jëlee yóbbu seen kër ñu defal lu mat 15 jours 20. ñu woo ma ni ma gaañu na waaw lu triste loolu laa ci dund ci doon nekk demaat na seen kër seen waa kër yëpp gisaat nañ ko papa ji xol bi sedd yaay ji xol bi sedd amul luñ ma ñaanalul mais jour bi ma xëyee jot xibaar boobu moom bokk na ci li nga xam ni moom dafa ñi nekkoon ci kër gi la waaw mooy Aline waaw te moo nekkoon ci kër gi waaw moo mën a ataaya rek mosoon ko jël émission nii justement moom la affaire bu yéeme ndeysaan affaire bu yéeme te li ma ci rappel un jour dama yëkkati xaalis di ko jox Cheikh mun ma lii ma koy toj di ko jël dama la ko lebal mun ma ko du ma ko jël parce que xam naa du ma la ko fay mooy bi muy ñibbi da koy jox xaalis mooy toj dama sëy bi lii nag man ko noonu lii dama la koy lebal ngir boo demee bu affaire yi ñëwee rek nga fay ma mun ma non kon téyel te xam ne man du ma la ko fay man ko lu tax mun ma doon bëgguma lekk sa xaalis te xam naa du ma la ko mën a fay est-ce que comprendre nga ay baat yi ma daan wax daal après dafa dem ba pare affaire yooyu di ñëw sama xel waaw justement ay dooma xam yooyu yëpp dafa ma ko doon junj yàlla seere na ko ndeysaan boobu suñu borom ay mbiram toujours mu ko waaw moo gën a triste ci lu ma dund ndax doo ko naqarlu lu suñu borom def la mais dafay triste ndax ci xol la jëm daal loolu daal bokk na ci li ma jàpp ba tey daal yal na ko yàlla xaare àjjana amiin yaa rabbi amiin ak képp ku mu fa fekk ak ku ko fa fekk man tamit maa ngi jaale yaay Njaw di yaayu Ousmane Masseck Ndiaye bàyyee ko fi
nga xam nag Ousmane Masseck Ndiaye doon taalibe sëñ Sidi Mokhtar Ousmane Masseck Ndiaye ni mu doolee taalibe sëñ Sidi Mokhtar le 9 janvier mu jóge fi 9 janvier boobu ñuy fàttaliku jóge fi sëñ Sidi Mokhtar ci bis bi yaayam jógewaat fi mu doon histoire bu maa ngi jaale aussi wulli tey la papam gaañu tey la jour anniversaire am tey la papam gaañu ndeysaan képp ku am lu la metti daal yàlla ko yàlla def mu doon lu la neex parce que lu yàlla def mu waruñu metti mais metti lay tekki ci wolof daal mais muñ lay doon parce que kenn mënu ci dara kon ku fa nekk rek ku jiitu ji yàlla na la yàlla defal fa nga nekk gënal la fi nga jóge ak ku la fa fekk ak koo fa fekk ñu nekk fii tamit yàlla gën ñu xiir ci lu baax ba li naan ñaan mujj gu rafet nekk nu rafet koy jur yàlla xiiriñ ci nekk nu rafet ñu dëkk ji sax dàkk te dee bañ ñu bett ci loo xam ne que du lu rafet daal ñu nekk ci lu rafet kon yàlla na jàmm yàgg lu la gën a neex ci année bi yi ma ci neex nag bari na waaw ubbi te massage ko jëna waaw bari na sax yi ma ci neex bari na waaw daanaka daal Cheikh yi ma ci neex bari na lool yoo xam ne wax gëm naa di buñ ko doon lim du fi jóge moom dëgg ndax damaa xamul fan laa njëkk boobaa fan ngay njëkk waaw loolu moo ma ci jaaxal moo tax daal année bi daal liñ ci dund lépp jàpp nañ lu neex la wax dëgg yàlla xam nga nit boo xëy rek suñu borom may la wér rek deseelatu la dara ndax ñun ñuy xëy di faj ñi tawat xam nañ ñu wér rek a mat a ñaan ndax nit day ñëw fee ak dayo bu ko yàlla mën a jox ak tey cër bu ko yàlla mën a may bu ñëwee nga xam ni wér rek moo mat a ñaan da ngay gis dañ koy gàddu yoo xam ni kon segam yàlla may nañu wér rek kon loolu daal lim ñu ci defal moom bari na dañuy ñaan yàlla mu defal ñu ko ci 2020 defal ko mboolem sëriñ defal ko mboolem jullit barke yonent incha allah jërëjëf sëñ Ablaye Diop Xaas ubbite bi neex na di wax tamit loolu nar ci 2020 bi gis nañ ay télé réalité yoo nar a def ay mbir li nga bëgg daal bari na mais loolu nar dëgg-dëgg ci 2020 bi pour yëngal tàngal ba nga xam askan wi dina gën a bëggati ci yow waa xam ne ñun xam nga nit di nga toll foo xam ni nekkatul da ngay liggéey pour dara mais da ngay man dama jàpp ni xam-xam bu la ko sunu borom joxee muy cër nga xam ne lii yàlla la ko cërale maanaam noo ko mën a defee rek ngir nit ñi comprendre rek def ko est-ce que dégg nga parce que télé-réalité bi ñu def mooy par exemple day dëdmal ci ni par exemple lii ñun nit dund na ko te ko dund maanaam munoo koo dëpp caméra ndax sutura bi nga jël ay nit ñu joué ko te boo paree nga dëpp ko caméra bu la neexee mu wax même loolu la dund moom ci boppam donc may ma teg vidéo su ndaw nii bii nag sëñ Ablaye dafa dal mais léeg-léeg ni muy waxee téléphone ni muy kontaane ak ni muy mere ñu dem ñu ñu mën a nekk portable mu kado bi day nag sama jigéen ma yónnee kado spécial loolu maa ngi jógee nag ba Suède Suède waaw sëñ Diassé tey nag kon bismillah gaay waaw gaay ku nekk ñu naan sëñ Diassé ay ca lii la ba tey lu ci biir sëñ Diassé kon ay ca macha allah macha allah non vraiment sëñ Diassé sëñ Diassé tey kontaan na bii nag mooy monde bii nag xaaral vraiment kontaan dama kontaan bu koy call en direct
ma kontaan ci sama kàddu. dafa rafet na trop. waaleykum salaam soxna si. ah dama kontaan ci sama kàddu. waaw mais dëgg-dëgg dama ko ibbi. sama xol bi sedd guy. ndax li tax sama xol bi sedd mooy. yàlla xam na ko ak yonent bi montre bi moom dama koo ibbi daal sama xol bi dama ko gis daal sama xol bi sedd ci guy yu wax dëgg yàlla. moo tax ma ni lii nag foog ma woo la. nii la kontaan naa ci nag. ah waa jeex na waa yow it ndeysaan yow it di nga xam ni kontaan naa ma ni dégg nga wax naa ko maa ngi jërëjëf soxna si ndeysaan jërëjëf salaamaaleykum Cheikh waaw man la Ibrahima Sow maa la doon woo léegi waaye yàlla def na nag xamante wuñ mosuñoo déggante tam waaw te bi ma jëflanteeg sa nit ki tamit yàlla xam na ne wooyu ma la woon sax waxuma ca yow dara wax dëgg moom laa woo direct wax ko suma yitte waaye de moom macha allah gërëmal ma ko bu baax moom Serigne Abdoulaye Diop Xaas yàlla na ko yàlla yàggal suñ kanam may ko fan ak wér ak wérle moom loolu rek la soxla fan bu gudda ak wérle ñu ngi ko ñaanal nag xam naa moom sax su ma déggee may wax dina ko jaaxal parce que waxuma moom sax lenn si lii ne ko dinaa wax Seex dara musuma wax ak moom sax sa affaire waaye su ma soxna moo feebar bu métti daanaka at ak lu tegal jóg mënu ko tëddalay def yeewoo suba buy jóg sax di dem day daanu pour dem jëndi sàngara rek mun a naan kenn xamut lan la woon mu jaaxal ñëpp nag amut fuñ ko yóbbuwut amut faj buñ ko fajut lu mu yoroon yëpp fajoo na ko mënut a wér yàlla def nag ma jël numéro Cheikh Abdoulaye Diop Xaas ndeysaan woo ko mu nekk nit ku baax wax dëgg waxtaan moom wax ko problème bi yëpp ni mu demee mu taxaw si ne ma si kàttani yàlla 8 jours dina wér incha allah yónnee ma garab yi si lu gaaw lu am benn tardement wax dëgg fa ne yàlla ma jot garab yi yëpp ndaw si daal 6 jours lañ def yàlla def si jaama joo xam ne man dama bëgg ba Seex fi maa waxee yow nii sax maa ngi suma xol moo fees parce que dama bëgg ba pare daf ma sigil moom Seex waaw sigil nit ku ñuul si boppam parce que ñoom ay tubaab lañ yàlla def si kàttanam moom lépp sotti kàttan mi yàlla lépp sotti maa ngi jégalu de Seex su wax bi si jubul rek xamal ne du ci man suma xol a fees waaye kontaan naa si sëriñ bi trop ba pare ëlbatiku nar maa teral nar maa may. sëñ Abdoulaye Diop Xaas. waaw cadeau bi moom loo ci wax cadeau bi. cadeau bi ma gis léegi. waaw. cadeau or montre or. ak foo jaar kii nu. ndeysaan xam nga tubaab yi. pour ñun ñu ciy bàyyi xel Cheikh. dafa am loo xam ne ñun ñoo ko moom. am loo xam ne man dama koy waxtaan ak ñu bari ni leen man kontaan wu ma tubaab day ñëw nga wan ko preuve mu nangul la. mais ñun suñu problème mooy da ngay gis ku jóge fii xamul woon lu dul dem àll ba ratt meew. ñëw dem jaayi soo wa ilaa leneen dem Europe fàtte la mu doonoon def boppam tubaab. Afrique la nekk. dégg nga léegi kii dafa daan def bu ëmbee ndeysaan ëmb da daan tuuru ba mu jig nag mënatul jël biir. bi mu ñëwee fii at bi mu fi njëkk a ñëwee laax de. ñu ñaanal ko ci te wallahi ba muy dem maa ngi naan ko fii ne di nga jël biir mais boo àggee rek di nga gis tubaab bi lii lañ la parce que rab bu fiiree dëgg nu mu mën a def doom juddu da koy def mais automatiquement dafa dem yóbbaale biiram Suède ba mu demee tubaab bi ni ko dëgg kii mënul juddu ndax risque la ci yow. noonu lañ def ba dindi biir. bi mu ñëwaatee même chose ma ne ko nag bii moom moo ci njëkk moo ciy mujj yaay xool gis nga bi mu demaatee mu ëmb mu xëy deret génnaat tuuti looloo tax jëkkëram daggeewaat bi Suède ñëw fii jëkkëram fii sama kër. moo ma indaaleel montre bi.
waaye nag li ma jaaxal moo tax dañ ma ko indil démb. gars yi dëbb li jàll waaw ñu di gars yi daal nëbb ma moo nëbb ma ko rek. mais sëriñ ngir ku la sàcc war na xanaa day wax bëggul xam. non xam nga ku la sëriñ boo njaboote. mu wër la ni ci biir kër gi. Cheikh bis boo feeñaloon rek boo muy di nga bëgg a xëy du dem parcelle mu tëla wala di nga xëy bëgg a siggi xool ko mu tëla moo tax da ngay jéem a bàyyi rek mu bàyyi noonu. kon daal montre or lañ ko jox cadeau gars yi dëbb nañ ko linjaan nag. ah xëy na dañ ma indil beneen. ah dina indi beneen borom waaye laa it xëy na xanaa. dina indi yeneen sax. ñu xabtal bu ñëw rek. waaye xam boo xabtalee bu ñëw coole mooy fi ne. doy na waar des fois kenn ñëw ni la sëñ montre baa ngi nii moom boobaa. ndeysaan. day yéeme daal. kon daal maanaam boo ko gisul rek yow la neex. non waaw non loolu moom xanaa biti la fanaan la. waaw biti la fanaan bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit bët yi neexul ki wax ci salle bi mu noppi numéro Serigne Ablaye Diop xaas jamono ji nag ñi doon jàmbat naan jot bi jafe na kun may woote bay bëgg a dee léegi bu la neexee wooteel 0 heure 1 heure du matin 2 heures du matin 4 heures 1 heure ay ñu ñax di nga jot di nga jot kaatim ak baro xam nga Sidi waaw dañuy comprendre xam nga Cheikh Sidi téléphone am li muy sonné kuñ ko abaloon ñaari fan nga delloo ko téléphone bi Sidi kay da ngay toog mu naan la 4000 messages xaw wax na dëgg wax na dëgg nag dëgg gis nga des fois mu indi téléphone bi man sama bopp su ma ci tontoo ñett rek daanaka sama bopp day commencé métti baro it même chose mais pour wax la léegi système bi ñu jël mooy bu ñu messager ci numéro yi ñoom temps bu ndaw bu ma am dinañ ma indil ñoom seeni téléphone man maa ciy tontu li ci aajo appel dañuy woo kooku jox ma ko ñoom pour wax la mais nit ñi nañ ñu comprendre rek nañ comprendre waaw man loolu mu ci ëppal solo incha allah kon bi dal numéro Serigne Ablaye Diop xaas maa ngi la koy jox bind nga ko kër nga ko yàgg nga ci woote mais bul xàtti dafa 77 815 55 98 77 815 55 98 dafa 77 262 52 95 77 262 52 95 kon 101 bi ñu bàyyi ñi ci doon woote daaw ñu kon ne woote ba tey ndax dafa gën a xat fi mu nekk nii daal kon jëlal ñaari numéro sëñ Ablaye Diop xaas numéro yi am na WhatsApp appel normal sëñ Ablaye Diop xaas boo duggee Malika rek boo ñëwee ba station Malika moom benn la ci àddina bi mbedd bi mu jàkkaarloo bi ci topp mooy bi mu jàkkaarloo la kalandoo yi nekk bi ci topp boo jeexalee rek gis nga kër gi dàq ci koñ bi moo dàqale maire bi sax kër waaw yàlla ko yàlla lafal cat waaw maire bi muñ xaritam la maire bi ay doom bàjjale leen waaw sama xarit la nag waaw monsieur le maire moom am njaayeen la nag dafa may wax damaa bëggul nga génn fii ndeysaan sama xarit la duñ toog bis yi duñ dul déggante li ñuy déggante bari na li ñuy gisee bari na ci gàttal sama xarit la moom it di ko féliciter parce que moom lañ def meilleur maire ci année bi moom Daouda Ndiaye parce que ñun it rus nañoo nekk ci gox muy suñu xarit muy jël ndaare ku jël ndaare mu ëpp na àndal sax waaw sëñ Ablaye Diop xaas kon bu dee parcelle rond point casse ba ci boutique Soxna May bi foofu rek nga dugg damm koñ rek gis nga kër gi booy gis mbooloo mi xam ne fii la waaw léegi nag dama leen di dugal ci biir li métti léegi xam nga lu tax temps yi dafa am jamono boole camion bu saaraan pour wax la Cheikh dafa am doom dañ koy topp di jooy ba tey mënagul sotti yàlla dogal na ñun ñu ngi koy jël suñu dooley bopp incha allah te dinañ ko tabax mooy defar clinique boo xam ne fii bu baree du bari clinique daal incha allah ñu ngi ci te dinañ ko boo xam ne que nit ki mën na du yàgg dara di nga ñëw yow sa bopp inauguré ko te ay tubaab sax dañ ko ci ànd ak ñoom incha allah ñaareel bi boo gisee léegi ñuy forcer nit ñi ñuy dugg ñu koy lancé waale message xam nga seex tur dafa garaw xam nga camion boo xam ne jékki na jékki rek yow riir bàyyi mbedd yëpp yow fa client yi toog rek la daw uti loolu dooy dem ba dootoo comprendre lan la pour wax la rek 16 bi ndaw si toogoon ci suufu camion bi la nekk Afrique la nekk 16 bi ndaw si toogoon pour wax la des fois ñu jéem mais doy na waar pour wax la dafa metti kéemaan na daal waaye sant yàlla ndax xam naa ne moom ba ni ñuy jëlee léegi jox sama xale yi moom jàmm rek incha allah sëñ Ablaye Diop xaas kon dégg ngeen ko bu baax a baax foofu nag laa ñëwee ci sëñ Ablaye Diop xaas nit ñi léegi mënuñoo comprendre màgg dawal wala mandi dawal wala tali yu tuuti wala xol yi xat wala lan accident année bu ñëw ba ne lii moom bilan bi lii la ba ne xanaa déwén dinañ ko moytu ak kii mesure yu mën di jël bu ñëwee gën a yokkati
accident yi ñu bëgg xam nag rab yi la wala oto yi baaxul wala ñi dawalay mandi wala duna mënut a dawal wala xoolee xat wala talibé des wala fan la problème bi nekk nag xam nga dañ ni lii suñu borom du ko topp kenn ko ànd ak xelam kontaan dégg nga ñaareel bi xol yi xat da ciy am mooy pee ndax yare diku maanaam boo koy bëggee jaay oto rek yaa ngay lor jàmbur ñetteel bi mooy ki ñu xabtal dañ koo xabtalit bokkuma ca ñeenteel bi mooy ki rab dugg it da ko conditionné kon nag yaay atte ki ñu xabtal moom tey bu gisoon oto bi yow yaa gis oto waaye gisul oto moom ki rab conditionné moom loxo ba muy dawalee rab la fa muy xool rab la kooku it yow yaay kii l'essentiel léegi question bi daal muy noonu yow nag yaay xool bu ci ëpp rek kon nga xam ni foofu la di nga ci gis nag ñoo xam ne ñu ci ëpp seen tayeef ak xamadi xam nga tali bu xat nga bëgg ci fo wala kenn waru laa doublé wala kenn waru laa def lii loolu moom musiba la. yow état bu ñu jëloon alal bu bari jox la ne la léegi parti réewande gi dinañ ko lijjanti parti mandi gi dinañ ko lijjanti mais parti rab yi ci dëkk bi accident fexeel du fi amati mën nga ci xam nga loolu boo xee comme alal xam nga alalu état man xam nga Cheikh man jàpp naa ne su may li may ñaanal sama askan yi walaay soxla ma ko ci état. xam nga tey li dàq. non pour rab yi jóge fi laa bëgg a wax mais man maa ngi ci. te xooloo ma ci état te it yàlla nga ma ciy suturaal xam nga li dàq. mën naa toog benn guddi. yàlla seede na ko ak yonent bi tëju uniquement tey. billahi wallahi wal kitaab fii ma dëkk tey. di nga fi yéex a tey gis yu mel noonu. waaw def ko ci Sénégal kay. waaye non mais nag Cheikh benn la ci àdduna lépp léegi kay ku ci nekk fa nga nekk rek defaral sa gox. waaw de xam nga ñun sëriñ si dañoo bëri ci réew mi yow njëriñal réew mi nga nag boo xasee ba man lii kay defal rek. xam nga ñun sëriñ si bëri nañ ci réew mi. waaw léegi nag sëriñ bu nekk rek fa mu nekk incha allah na ko téye foofu dafay daal di yomb man de yàlla xam na ko. xam naa ne sama rabu dëkk bii. waaw giñ naa ko ci alxuraan dootul yàq. dootul yàq. loolu ma wóor na ma. kon daal ku yebu wuti kër côté Malika dégg ngeen ko côté Malika yëmbal. ah yàlla xam na ko. ku yàlla xam na ko ak yonent bi. man foofu laa toxal sax léegi de ay code la après naa leen leeral sax maa ngi côté yëmbal maa ngi sëñ Abdoulaye Diop xaas ñu taqaloo kër ma cat duggee nag yéen la wax naa leen leer. mais kon sëñ Abdoulaye loolu na bàyyi après nañ ci ñëw. waaw. léegi sëñ Abdoulaye Diop xaas. léegi rab ba léegi dëkkee nga ci wax kii mooy rab kii mooy jinne kii mooy rawaan bilaay chaque jour nit ñi gën ko réere ba léegi. te lu ci mën a waxaat lu bees. waaw léegi xam nga moo tax ma indi télé-réalité. waaw de un deuxièmement liñ ciy waxaat pour nit ñi di ci bàyyi xel. xam nga seex ku nekk rek fa la yàlla teg xam nga ko boo tëddee nelaw xam nga ko booy xool na xam nga ko dafa am wàll woo xam ni moom duñ ci sax bëgg di nekkati di xam nga tey Sénégal yi léegi dem nañ ba seedeel seen bopp ci côté boobu. mais liñ ciy gën a détaillé xam nga tey boo xoolee ñàkk jotu seet tey dina tax it ku jëlati sa xaalis du jox sëriñ mu seetal la damay jàpp ni yaa ko tey si yow xam nga ni toog nañ émission bu ne def nañ ko ci sa tegtal bii lii bu la dalee lii la lii bu la dalee lii la kon boo seetloo yow loolu lañ lay waxaat kon nga la ngay seetloo teg ca dara faju comme xam nga li xew ba pare man loolu laa gis noo koy lijjanti léegi dinaa leen détailler benn par benn ci tegtal waaw ci wàllu liggéey bu la jàppee nii nga koy xamee bu dee cat nii nga koy xamee bu dee rab nii nga koy xamee bu dee dañ laa xabtal nii nga koy xamee ba Z lépp loo xam ne mu ngi fonctionné ci doomu aadama te xam ne bu jugee ci moom tayatu ko rek sëñ Ablaye dina ko détaillé. léegi ñu tàmbalee ci liggéey si ñu liggéey nu mu mel ñu déglu liggéey mooy yëpp déglu la kii ñu jël turam fekk ko ci bonne condition dem ca sëriñ ñu ko dama bëgg nga yàqal ma diw bi mu ko waxee loolu ni ko dama bëgg nga yàqal ma diw sëriñ ba jël turam bi sëriñ ba jëlee turam daal di def la muy def dugal ca biir ñaar bu dee ci palaasam la nekk mu ni léegi ñaar yi la mën a def bu xamee turu patron ba mu dëddale ko patron ba nan la koy xamee day xëy bu daan nuyu patron bi bu ko nuyoo benn yoon léegi bu ko fayee du ko nangoo xool ndax patron bi sànq seen bët yaa ngi jàkkaarloo rek xol bi day tàng. xol bi day tàng patron bi commencé taayal ci yow. dootu ko nangootee xool loolu lu mu def ci lu baax. dootu ko gis. bu dee jëkkër ak jabar fekk jabar ja ak jëkkër ja dañ leen a dëddale
bu taajoon tey li jëkkër ji gën a bëgg ci àdduna lu mu neex bu koy lekk day wex xat du neex daal waaw ndax xol mooy nit te xol ba dootu ko mën a téye parce que xol ba lay dóor yëpp ci suñu liggéey ci suñu liggéey en général bu dee góor guy xëy da ngay gis góor ponkal moo xam ni day xëy dañ koy maanaam day yor liggéeyam bu baax mais du fa toog day doxee rek déedéet waaw parce que lañ ko def la dañ koy xabtal bu duggee bureau day mel ni ko sànq jëndu du am jàmm même sax dégg na am nañu abalee kër duñ fa mën a jaarati waaw yooyu moom Cheikh nit ñi ñoo war a de gis nga mais àgg na ci liggéey ba léegi waaw fa laa jëm waaw ki gën a oyof bopp mooy ki ñuy liggéey jàpp kooku mooy ki sàggane boppam waaw tey di tubaab tey ngay gis des fois ma gis ay béjjën ñu sox ci nit des fois gis nga Cheikh gis nga kii saxoo jàpp sax di sell di jaamu boroomam wallahi nit liggéey ko jàpp ko day jafe ki saxoo jàpp tey jaamu yàlla pour nit liggéey ko jàpp ko day jafe ndax cër yaa sell pour parce que liggéey bu bon mooy li jëm ci wàllu jinne daaj xoolal tey dofloo nit niñ koy defee ku gën a oyof bopp ganaar bu ñu demee ba ci yëngal bopp nit xam nga ni kooku sàggan na xanaa kon bopp boobu kooku di jàpp du ma saa kon daal liggéey bopp ganaar la am de bu ñu demee ba ci dofloo nit koo xam nga ni kooku sàggan kon mën a diggee ñi liggéey ñu dof ñu ci bopp ganaar la mu ko jaar moom la ñuy daaj da ngay gis ñu jël la ñuy def dóor ca benn nopp ganaar ga nga gis kooku def nii mu dóoraat nga gis lu mel ay sànkalañ di dox ci bopp bi dootul tranquille ay ca fa lay jaare loolu mooy liggéey yi kooku même moment bi bu ko fekkoon muy daw oto bu dee rab waxatuñ ko bu dee rab day ñëw rek jaar ci baaraam bi di yéeg ba ca xel moom mu toog fa di la def loo yëfi dof mën nga summeeku fii doo ko tey mën nañ wax ak yow mu fël sa nopp dootoo dégg ñi fekk loolu rab moo la ko def comme ci wàllu liggéey dafa bëri façon nit mën na jël tey lu mel ni jinne rayal ko ni ko demal dugal ma diw bu mu liggéeyati loolu am na mën na ko ni dama tasal ma sëy bi loolu am na mën na ko ni xabtal ko ba mu dugg prison loolu am na ci bari ci wàllu côté boobu day jëm ci wàllu liggéey bu doy ma gën a détaillé léegi kon ñëwoon ci signe rab yi nag ba léegi bu dee rab waaw comme liggéey bi ñaar mën nga koo juddu waale ci sa yaay am ko wala sa papa am ko wax mais xam nga boo déggee judduwaale mooy rab du sa yaay da koy am sa rabu yaay génn dem jàpp déedéet bu koy def rek fekk na ñu dindi ko ci yaay ji mu taxu dem ci te en plus maa ngi dégg des fois nit woo ma ni man nee nañ ma ay ñeenti rab laa am nee nañ si juróomi rab laa am loolu amul juróomi rab xaj ci kenn man benn rab di la téye ngay dof di mbëkk lu ne kooku bu dee sëñ bi juróomi rab foo jox xanaa da ngay dee ñu fàtt ñu suul la maanaam rab bi la jàpp mooy def la muy def ci sa biir yaram mais rab bu jàppee nit ba mu dee nu muy def moom. ba mu day seeti keneen wala. non du fa xaar malaakal ba mu ci. déedéet su loolu day teel départ ab laa illa leer gi da koy lakk. ndax suñu borom du kenn maanaam tey bu la jàppoon ba fatt la ba mu xam ne c'est fini. ba mu xam ne tey dem fee moo des rek. mu toxu ci fan. déedéet du fa mën na toxu 3 jours avant. jóge na ci yow bu ko fekkoon fii kay mu nga Casamance leer gi kay du ko jige fenn. léegi rab ni muy jékki-jékki tëb dal ci kenn mën na tëb dal ci docteur wala tëb dal ci Baye Mass rab bu tëb dal ci yow day mel ne ci xal la dal wala bu dalee ci Baye Mass mu mel ne ci glace. waaw léegi lan moo tax su ma defee nii kooku lakk. rab bi lakk lu tax. te sa loxo yi mooy loxo yi nit ñi yor rek. ah moom laay nuyu moom xanaa lii. waaw bii sa bos li muy def lay def rek. waaw léegi lu waral loolu laa bëgg a xam. xam nga ni baaraam bi nga yor laa yor. waaw xam nga léeg-léeg yow li ngay wax bu dee wax lu gàtt la. waaw wala mën ngaa bañ a wax. du ma sax wax. waaw léegi nu mu demee. te pourtant billahi ci lay mën naa ci jigéen te nii ma ko ciy dindee ci rab laa ko mën a fajee kullu feebar bu dal nit. li moo tax léeg-léeg man nga mel luy tal la rek nag noonu nga ko mën a yow booy nelaw mën ngaa faj booy dox mën ngaa faj booy dool mën nga faj loolu dëkkee faj rek. bu ñu demee Europe. duñu yóbbu garab. duñu yóbbu garab. foofu nag dama fay bañ a dugg ñu am problème ñu am. waaw léegi exemple laa la waaw exemple bu boobaa. di xanaa li leen jaaxal mooy waa ko amul kii sëñ bi yorul garab. kon dinañ fay xam ne liy faj lan la. ñaata doomi aadama naan la damaa gént sëñ bi. damaa gént sëñ bi ba nga waxoon ne. kaas ba ma doon defar lan laa ko doon defaree. du fii laay toog nga jël kaas teg fa nga teg. kaas waaw loolu mbiru sunu borom la. mais kaas bi nag léeg-léeg nga wax nit mu defar kaas ba toog di la woo nga fàtt. dafa matu. dafa pareegul. dafa pareegul.
mais léeg-léeg fàtte mën na doon ay fan. non rab ba ngay génn ca nit ka bu xamee ne yaa ngi defar kaas bi mu tuxu dem looy def parce que xam na ni kaas ba bu ko fi fekkee maar day taaj looy def day daw jeex na mais ñam fa fekkoon ci rab luñ lay woo wax dañoo gént rab bi di dem géej dañoo gént rab bi naan la bàyyi na leen waaw effectivement kon xam nga loolu kon du caaxaan mais bu fekkee nag sëñ Ablaye nee na la ci téléphone jëlal kaas bi rek rab dem saa ki ma jox téléphone lu ma ko wax su ma neexee 10 minutes nga daal 10 minutes nga daal pour sax problème te mi ngi France loolu gis nga mbir mi dëgg du garab mbir mi dëgg du bit sëriñ si ñu ngi rey nit ñi ci côté boobu ci yenn sëriñ si fi may waxee mooy ki dara nekk ci biir yaram moom loolu war a génn nga jox ko la mu sangoo mu tëj ko ci yaram ba muy gën a dee rek nag far di gën a di gën a sonn di gën a feebar imagine li nekk ci biir yaram sonal nit ki war a génn léegi fa mu war a génnee nga tëj ko fan xamoo loo ko jox de te rab ku la koy fajal war naa xam ni xeetu rab bii la war a xam rab bi góor la wala jigéen la ak ban famille la bokk justement parce que tey am na xeetu rab yoo xam ni boo leen laalalee garab rey nga borom parce que bu fekkee dafa tëju ci moom nga laalal ko garab tànk bii sax jàppoon na ko day far téye yaram ba yëpp ndax day fudd ndax dootu am fu mu nooy yeetee te mën naa dëkk ci yaramu nit ki ay at ci loolu muy bëgg a gën a sonal nit ki bu fekkee nag boo xam ne rab bu saay-saay la xeetu ninki nànka ci benn côté boo dee ninki nànka nag xëy na saay-saay ponkalaay bi ci xeetam moom loolu moom boo ko defee kooku day xëy bëgg a jug mu të ko xam nga ninki nànk xajul ci nit imagine mu far tëdd sa kaw fooy jëm di gën a métti mooy ki nga leen ni damaa sangoo garab gi sama yaram bi diis gann bu dee mami wata mooy ki la ni damaa sangoo garab gi léegi lu mu uti dootul sotti parce que day xabtalu fooy dem da dafay jiitu yàqal bu dee bar mooy ki la ni damaa sangoo garab gi sama tànk yi léegi di metti ba mënatuma koo téye parce que sa sidit lay xëcc parce que ci lay jàpp est-ce que dégg nga doy na wala da nga mës a wax ne sëñ Ablaye Diop Khass nga ne fële ca jam ñaajo jeudi ci guddi ku fa teg ndabu laa ku fa teg loolu mi ngi am ba léegi tuxu non mais Cheikh waaw imagine ni nee naa la waxuma la jam ñaajo rek la fa ne loolu mooy yëfam xam nga ki dem samp mbiram daal ni lii sama mbiru tuur la nga dem jël soow tuur jël mbiskit sànni ndox ma ball nga jël sangu moom loolu yëfi bopp loolu tuur la tuuru boppam la loolu rabu jam ñaajo tey sama rabu fii yàlla xam na ko tey pour wax la dugub nga koy sànnil ku nekk ak ay mais daa mel na ngay neexal rab te da nga ne woon rab doo neexal rab yaa ngi ko jox ay dugub ak yooyu moo tax Cheikh bu ma ñëwoon sa kër bëgg laa gis dinaa ni koŋ-koŋ nga tijji waaw allez boo tijjee ba pare tijji nga waaw loolu lay mbir ma sëñ Ablaye Diop Khass roi du rap non loolu jaragul wax xam nga dafa mu yox ni ma dafa ko jàppee fo Cheikh yaay lii jaru ko de li mu gën a dox rek lépp gën a leer loolu lay mbir ma jeex na mbër yi da nga seetaan ci làmb ji gis mbër moo xam ne que kii leer na rab sonal na ko la mais ñaata mbër ngay dégg Cheikh waaw rab xamul président xamul sëriñ xamul waykat xamul kenn ki mu bëgg la xam gis nga ki gën a yées mën naa gën a rab bakkenam te moo gën a yées rab daal li bëgg rek ki dàq jaamu yàlla sell mu ngi bu bon baa ngi naan kii nu ma mën a def ba dootul julli dinaa ko def nu ma mën a def ba dootul xool dinaa ko def mais li may digal foofu nit ñi surtout xale yi jigéen ñi rab yi di jàpp Cheikh toujours nañuy saxoo njàpp nañuy saxoo njàpp même Europe ñi fay nekk di sol naan la du rab dañuy fay dina jàpp mais duñ mën a yàgg ak njàpp mi tamit waaw da koy toj parce que la koy toj jàpp bi dérangé na ko gën koo dëgër bopp di force rek jigal douze bi rek fu mu tojee rek demal jàpp dina ko bëgg a tojaat bu tëkk mu dëkk ci daal man loolu laa leen di conseiller ci wàllu woowu te aussi surtout ñu fonk jaamu yàlla gis nga seet yàlla bu la fi indee pour nga jaamu ko nga jël sa bopp def ko rab mu bàyyi la ak rab yi colinu rab doxinu rab waxinu rab yàlla boole la ak rab yi rek fa nga dëkk waaye nag billaay yu nga bokk fa bàyyee topp li nga war a topp yàlla xam na ko ak yonent bi sax ci li nga war a sax muy jaamu yàlla
sunu borom dina la suturaal. maanaam rab daal moom mais rab mën na def comme waykat buy way ni baat bi neex rab bi fexe ba comme ni muy yàqee liggéeyu jàmbur nit ki déposé pour sotti mu fexe ba waykat bi bu yëkkati baat dootul neex rab mën na ci def. boo dee waykat nee na rab amul président. xanaa si déggu te ma amul micro boo amul président. waaw amul procureur amul kenn. ki mu bëgg la xam lan la bëgg a def la lay def. léegi président yi nga xam ñaata nga ci gis ñu rab sonal yi nga xam ci àddina bu ma dugal ci kii xam nga moom tànguloo Cheikh nañ wax ci suñu jëb rek. waaw moo gën léegi. xam nga nit ki. la muy wax bu ko xamee. rek noppalu. Cheikh jamono ji billaahi dafa bëri li xew te neexul wax. te la koy def mooy àndandoo yi. surtout boo gisee nag ma indi télé-réalité. lu mel noonu moo tax. parce que dëkk boo ci demee ba yàlla defal la ca te ñëpp xam la ca la war ngaa joué lu tey nit ñi xool da koy xool rek ni man di lii ma dal. keneen xool ko rek ni man de lii ma dal keneen xool ko rek ni man de lii ma dal mais après lu muy def parce que tubaab bu ñu demee ñun ba ñu nangul. te sama rêve loolu la de barki Seydina Mohamed nekkatul Sénégal. Sénégal moom nii laa leen def lii. pare nga ci. non oh mais. tubaab bi ngay lijjanti léegi. ni lan laa fi kéeti lii sama rêve mooy ñu dem ba xam ne ñun buñ nee ñu li ñuy fajee ñu xamal leen ñun li ñu am moo rawi machine. moo rawi alquraanu karim. macha allah. jërëjëf mbokk yi seetaan Tektal TV abonné leen ci Tektal TV TEKTAL. waaw télé-réalité bi ci lay daw. télé-réalité bi ci Tektal TV lay daw dégg ngeen ko TEKTAL. espace TV. nga def beneen TEKTAL def TV par def espace Sénégal. ban santé TV yàgg na Tektal TV Sénégal Tektal TV simple page Facebook bi Tektal TV l'officiel adduna bi moom la ñuy wër waaw ñi fi ñemee def émission bi 1 heure de temps bu ñu ko defee kenn du leen seetaan wax naa lu leer domaine bi moom. te baatu Tektal dafa garaaw. baatu Tektal dafa garaaw loo ci waxati. Tektal am na vidéo. am na vidéo day fax. moo tax fii war nga fay def benn vidéo nii rek. ñu def ci benn vidéo. waaw xam nga lu tax. tey man nit boo ko bëggee topp. dañ la koy tegtal. pour nga xam ko ci vidéo boobu. ci vidéo kon ñu topp ñu ci Tektal muy leer rek di dem. waaw loolu moom maa la ko. Tektal TV leen wax ah. sëñ Ablaye Diop Xaas la ñuy invité ci Tektal TV nga xam ne que yàgg nañ te day dundal Tektal TV bu baax a baax. te nag day am ay thèmes. pour ñoom ñu ciy bàyyi xel léegi. léegi dinaa leen defal ay thèmes. doone ko jot bi bëriwul. xam nga ni nag fu ñu ko mës a commencé àggale wuñ ko. waaw yow xam nga ci dara. mais dinañ ko jëm di def pour rek. Cheikh. wallahi suñu mission. nekkatul xaalis 100% ci benn côté. non yaa ngi sant de. waaw mais sama problème. mais mën nga ma ma wax leen. parce que tamit may ma wax tuuti. gis nga am na yooyu boo ko defee gorewuloo man ñaanuma kenn. sidooruwuma kenn waxuma kenn defal ma leen xamal la laay wax samay soxla mbindeef attanu ko. mais sëñ Abdoulaye Diop Xaas moo toog jël terrain bu mat 10 millions may ma laalaguma ko. mu mayoon ma terrain bu war a mat 4 millions laalaguma ko mu ñëwati mayati ma terrain boobu pour 10 millions dem fondement ma commencé yëkkatil ma ne ma dañuy taxaloo mi ngi nii. parce que damaa bëgg a dëkk sama wet. ñaareel bi mooy. li tax ma def ko. xam nga Cheikh. dangaa bokk ci ñi ma njëkk a dëkk micro Sénégal ma waxoon la baat yoo xam ne defe naa. ba tey mi ngi dox te booba léegi mën na ay ati at billaay defe naa ba ma njëkkee dëkk micro dama ne woon la Cheikh Ibra Fall ne topp leen ma jarta gàddu yet ba am na ci loo xam ni ba caméra yi fayee lañ ko waxtaanee suñu biir te defe naa gis nga la ma la waxoon kon jàppal ni sato buñ ko amoon defaluñ la ko rek gore wuñ billaay non moom moo baax kon ngeen ñaanal ko mu yàgg fii non parce que tey li tax xam nga tey ki nga xam ni bi ngay ñëw di ko tourner l'émission boobu lay jógee dëkk Gambie ñëw te ku ne xam Sénégal ni mu mel mais boobu li ma wóolu ba na ma doon waxee mooy li ci bopp bi moom xam naa ne fu mu sotteeku ñun ma toogal fii dëkk billaay ay gis loolu lañ ci te wax dëgg yàlla ni mu mel ci baax bi noonu la ko dëkkee parce que man li doon metti sax mooy may ñaan ñu may ma mais ñaanuma ko ñaanuma keneen ñaanuma Samba ma Demba yàlla laa gëm ku ma jox nag ma jël waaw bañ naa ko ba kuy envoyé sax bul def Cheikh Talif Cheikh Diop la ku ma bëgg a liggéey nag mën nga seeti waneen tur te ku may liggéey yow ak sëñ Abdoulaye Diop Xaas la wax naa leen lu leer. waaw mais te damaa bëgg ñu dem ba am cité Tektal. incha allah cité waaw ñoom docteur ak peut-être
soxna May ak Baye Mass ak waaw dara de waaw am bu baax a baax incha allah parce que damay bëgg lu ñuy am ñuy jariñu mais li ma ëppal ci njariñu bi nag ñii seetaan di ñëw nan jariñu ba gis ci seen bopp bu baax a baax surtout parce que xam nga tey boo gisee ñuy détails yi xam nga say ñaata nit a lay woo di ma wax ni ci sa émission laa yeewoo ci sa émission laa xamee lii ci sa émission laa xamee lii parce que lii génn moo tax te comme li ñuy faral di wax réew day toll foo xam ni par exemple liy wax day bari ci benn côté tey boo xoolee nag day 100% léegi da ngay gis ñu bëri boo waxee ñun la gëmatuñu sëriñ moo waral man dama aay ci ku koy wax ci benn côté ndax bu dee da nga faju ba tawat ci loolu nga ni gëmatuma ko damay bëgg ma gëmloo nag ci sens yi waaw defe naa bis bi nga toogee sama bureau nit dafa ñëw ma ni la Cheikh guddi na boobu nag laaj naa ko xaalis jarul wax li mu xaalis waaw ma ne la Cheikh gannaaw xam la fi ne dafa guddi waaye comme mënul dox danaa ko taxawloo mu def ay démarches suba ma dox la ndax damaa sonn loolu laa la wax loolu nga ma waxoon mu daal di dugg ma taxawloo ko sa kanam sama kanam waa ji def ay mouvement sa kanam sama yaram tàng ma doxloo ko ay quelques pas ñu la nag fii laa yem ba suba dina ñëw waaw kay waaw parce que lim ni gëmul woon ak fi mu dem yëpp ndax limal na ma ay ind ak limal na ma ay limal ñun foog ñuy xeex loolu ak sama mbokk sëriñ si yëpp ñu koy xeex fexe di am ndam rek parce que li tax mooy xam nga Cheikh mbir mi bu dëkkee rek dëgg la bu wéyee rek dëgg la waaw bu saxee rek dëgg la waaye bu demee ba ci biir rek di mbarastiku di taxaw tëjul sa buntu nga xoolaat sa bopp ni waa man bu dee fii laa féete te maa woote fii rek yem ci mais boo nee sax moo ci katu bëñ la ñaata nit la seen bëñ di metti ci àdduna nga yem ci am képp ku bëñam di metti ñun la diw ca mën gis nga léegi ni muy simple mais man mënuma d'accord ni tey lii laay faj nga ñëw par exemple indi ma leneen ma ne la mën naa koo faj waaye imagine xaalis boobu ma lekk billaay tooke la ndax xoolal bu doon mën nga ko laaj ko yàlla antuwul sax xam-xam nga wax te sa xam-xam la waaye ba nga koy laaj te mënoo ko kon war na laa wóor yàlla ni lii kon noonu lay féete est-ce que dégg nga ma pour wax la àdduna foofu la féete pour ñun ñu gën ci di bàyyi suñu xel gën ci général bi léegi laaj yi ñaar dafa naa mayoon naa la ay quelques laaj ci loolu yow lay déglu wax jërëjëf sëñ Abdoulaye Diop Khass paralysé borom pousse-pousse yi ci dëkk bi nag dama bëgg ñu sànni pousse-pousse yi mu génn fi ñu yóbbu ko mën a réew yàlla xam na moo tamit fajal nit ki pousse-pousse muy dox nii di xaw a yaaba nii de di ñukk maanaam gën a gaaw Henri Camara sax mën na ne waaw mais ku toog ci pousse-pousse ay at bu amee yaaba du sant yàlla ku ñuy jàpp ci pousse-pousse di ko dugal fee bu mënee jàpp ci doxal boppam dem ci wana yu kàmbar julli kooku bu sant lu muy def jeex na ñaareel bi mooy buñ si ñuy góorgóorlu ci hôpital bi bu ko tabaxal suñu bopp comme xam nañ ci kattan yàlla ministre dañu ciy jàppale loolu moo xam nañ ko ndax njëriñu président la du ñun ndax ñi yàlla xañ loolu fii lañ dëkk buñ see ñuy def loolu jël suñu moyenu bopp di ko def pour léegi nit bu ko loolu dalatee day ñëw mën ko kaay dama koy mën a déedéet comme ni hôpital di téye de da nga ñëw man la dama lay téye entrée bindal la kay ne jour bi ngay génn booy génn nag gën a gaaw am Henri Camara boobu nga boobu laa soxla kay waaw deel parce que xam nga comme fii doo mën a téye fee doo mën a téye xataay beeg yooyu mais comme bu amee fu yaatu da ngay mën a tëral comme hôpital incha allah te wallahi ñu ngi ci te dañ ko def du yàgg ci 2020 bu baax a baax incha allah ba askan wi am ci lu kawe seen njort bu baax a baax sëñ Abdoulaye Diop Khass fan yële dafa am sama benn waay boo xam ne daf laa woo tagg la tagg yu metti ma ne ko moom waaw waaye jékki-jékki soxlawaat ma ne ko ma fekk sëñ Abdoulaye Diop Khass bu ma gisee yéen ndam yi sax léeg-léeg du ma ko wax damay bàyyi noonu parce que tamit ni may waxee sëriñ say résultat buñ ko mënee wàññi rek dafa des dëgg la de moo tax léeg-léeg ma am résultat yu leer nañ yu neex ma toog ne tekk nag di déglu parce que si soxlaatu ko waaw victoire yu lu mën a wàññi rek day des wallahi kooku toog bi mu sante bu gërëm kooku tamit après am fu muy liggéey sëñ Abdoulaye Diop Khass ne ko temps nangam boole naa la sax seex joxu ko garab joxu ko ndox joxu ko lenn waa ji dañuy wàññi fi ni liggéey bi jékkee-jékki dégg daan na ko yow nee naan say dossier dañ koy lijjanti waat amaat nga 3 mois xaaraat amaat nangam tey par exemple
kooku noonu. à vie du fa jóge mi ngi Angleterre. voilà foofu laa jëm xam nga Cheikh. mbir mi dëgg du la ñuy yónnee. kooku defe naa li ma ko ñëkk a yéemee sax ci wàllu rabam la. te ba ma koy fajal rabam maa ngi fii. te ñimeetul fanaan ci néeg ba ndax boobu rab bi yëngu ba day ñëw di dóor néeg bi ma ne ko maa ngi moom la toogal rek. ñimeewul ma dem hôtel tëddi. mu dem hôtel. mais kuy mere sëñ Ablaye lenn nga koy sikkee mënu ma koo jot. ba tey jii loolu rek mer bi. waaye coow moom képp ku xam moo tax may xam ne sax di xew na maa mere baax na ci ndax dama lay won sama bopp ci changé. boo ma meree ci lii rek automatiquement ma dóoral la soxla ba ni la léegi ko debal. mais baax na loolu tamit nit ñi du nga xam di la mere di yàq sa der ci dëkk bi rek. non comme bu ñu bëggee faj soxlaam faj. déedéet boo déggee loolu mooy. xam nga nit des fois mun la waay benn waaye daf ma mës a woo wuyu ma mu bind ma message bu garaw. moom mer rek woo ko appel direct mun ma alhamdulilah rabbil alamin nii rek laa la mënoon def nga woote. gis nga waaw kooku stratégie mais yëfi dof la def. mais yëfi dof la def sax. ñaareel bi ki ngay woo ci téléphone mën naa la bu la neexee léegi nga daanu rab kooku kon xam nga ni sarab jigéen na ko lool. bu la ko mbéj loolu mu mbéj ko. bu la ko jàppaloo nga jàpp mais déedéet. seex giñ naa ko ci alxuraan xol bii du def dara ci lu muy regretté ci àdduna. ndax dañoo jàpp ni li ñu yàlla dénk as tuut dañu ko dénk ngir ñu dimbali ci nit ñi waaye dénkuñu ko ngir ñu leen ciy lor. parce que bu ko sooboon du ko def. wala bu def ko bopp bala nga ci daj dara nga sonni mais imaginez yàlla daf ñuy suturaal ci mbir yoo xam ni. 5 minutes nga dugg génn mu sot. 5 minutes nga dugg génn mu sot léegi Sénégal bu doon xëccoo kaaf nag mën nga ci dara mu jot ci. xam nga lu may métti. Sénégal yow xam nga man damay ciy am déception des fois. xam nga jàppale naa fi koo xam ni du mu tudd turam ñëpp foogoon nañ ni kii c'est fini. ndeysaan yegg na teer lan foogoon daal. waaw ndax la ko daloon. ndeysaan ñu dem ba ni lii nangam mais ji nga sëñ Ablaye faj na ko ba tey na mel. ay gis nga ko. waaye noo ci gis. daa mel ni ku ñu boyal xaru sawar rek sotti. te billaay defuma ci waxuma ci. mais damaa xam ne yéene ji laa ko defoon rek te delloo ma ko. lii mooy sunu problème mais gis nga ñun Sénégalais yi. bu ñu bëggante woon. xam nga des fois nga gis nit woo ma Europe ni ma dama amoon problème bii di ko nëbb waaye sama mbokk Sénégalais ñoo ko wax tubaab. mais yow loolu dof mënta weesu loolu. man mënumaa comprendre. ñu ànd dem war a booloo nekk ñett rek wala nekk exemple laa ko waxee. ñett yi war a booloo. pour junni ñi du leen mënal dara. mais ñett yi ñooy xeexante seen biir nan la yërmande di wàccee ci ñoom. man mënuma tëdd ni seex mi yàlla bu mu avancé. tëdd guddi yàlla di ma avancé mënul nekk. léegi seex yaa ngi yéene seex sonn yàlla far yenn la sonn bi ñun ñëpp ànd di sonn. musiba la moo tax foog ñu bëggante. soppante te xam ni wërsëg ci loxo yàlla la nekk. te tamit di wax ne. ñàkk a bëggante. waaw man moo ma gënal di woote bëggante te du dëgg. waaw loolu it yàlla nañ ci yàlla musal. waaw dirigé moom baaxul yàlla nañ ci yàlla musal. ndax li tax loolu danger mooy. tey ki ni da laa bëgg kii bëggulu waaye nag Cheikh balaa yàgg dara yàlla yàlla. Maxtaar Seck Mboro dafay wax bu am solo. nee na bu nit ñëwee wax la cofeelam ci yow xoolal ñu ma àndaloon daaw ñu leen def. bu dee rek wóor na la ni. ñooñu lim la wax la leen waxoon tey mu àttan laa bàyyi ñëw ci yow jàppal noonu la lay def demaat. noonu la lay def demaat ci keneen. mu ni kon kooku jarta yaatal. sëñ Abdoulaye Diop Khass. ku bëgg bayram sax sàpp nag takk jëpp conteneur yi bañ a tag ci port bi ñëw lu mu jaay mu jar mu dem nekk ci leneen lu mu dugg mu dox macha allah. bayre bu saf saf nit dana ko sangoo mu yóbbee ko musiba. fourne ku ne xam na ni këriñ lay doon. këriñ mooy dooni xal. moo dooni xal te loolu ci lu mu jóge ci garab la. ci garab nooy def da ngay taal boyal loo ëpp mu gën a yànj. mais gis nga fa mu jaar. waaw nit foofu lay jaar balay laal bayre sa yaram dafa sa war a set wicc ba nga génne ci lépp lu tilim nga door a laal bayre mu toog ci sa yaram. mooy waral sa biddéew day leer naññ biddéew bu leer boobu nag mooy waral sa xar kanam lay nekk ku la xool da lay sopp. waaw mooy liñ naan. dafa nga gis koo xam ni. mu ngi wax te boo xaroon xol ba kooku nga cay fekk. parce que munu ci dara. yàlla moo def loolu kon procédure bayre foofu la féete. parce que mën nga koo wax rek nga ji ko toog fële daan ni bayre billahi ñaata ñu sangoo bayre Europe di gën a umu. léegi imaginer xoola rek man mi ñemee yàlla toog sama saal ni daal may lay jox bayre bu am solo. te man bu ma génnoon fii naan gaa yi kaa leen gunge ma. mais léegi yow woykat yi fay ak mbër yi fay ak footballkat yi fay. peut-être bu la bay woykat yi mbër yi bayre kay génération. mën nga leen tàlla
xam nga. comme par exemple promoteur bu tëggoon benn gala. waaw waykat yi fay ñoo koy way mbër yi fay ñoo koy bëre invité d'honneur yi tamit. footballeur yi fay la. waaw ñu ne la fexeel ba nag lii nag na jax stade bi na fees. daa am fu may taxaw seetlu. waaw mbër ma fay. tàkkoon na. waaw lu ko fay. looloo mbir ma. mais dëgg-dëgg du bay rek. mais kon mën nga ko taal daal loolu. Cheikh sa micro bi dama yaakaar. loolu lañ fay loolu la maanaam mbër ba tàkkoon. tàkkoon na. léegi jékki-jékki fay. lan moo ko fay. loolay mbir ma da ngay xool. bu dee liggéey la nga toj ko. bu dee rab la nga dindi. ci nga dem. bu dee ñàkk farlu nga yeddu ko nga ko farlu. bay rek jëmul ci fay farlu yooyu non waykat yoo xam ne tëlee way te non maanaam du tëlee way. waaw mooy fay ba. waaw mais am na ñoo xam dañuy tëdd sax di nelaw ci nit ñi di dóor miir beeg yooyu parce que bay de baa fa ne. waaw kon bokkul nag tey moom kii nga tuuti. kër si laa jox xaas léegi nag blende bu saf sàpp nag. macha allah mu mel ne nag. ëkk la laa loolu nangu naa. boobu laa soxla loo ci mën. ndax tey nit jamono bii ñu nekk. Cheikh soo yoree sa fukki dërëm xeeb ko sax te amoo blende yàlla xam ne ko fukk ba du la jëriñ te da nga koy fajoo. bu fekkoon sax dañ koy jël bàyyi mais da ngay far di fajoo fukk ba mu jeex. nga far di uti yeneen fukk di sonn. parce que lu mel noonu moo ak di tubaab lu bàyyi sa bopp nag. non tubaab lu amatul man di ñi may woo sax diñ dégg olof léegi daanaka léegi tubaab bu ñëw di làkk ñu ma koy traduire. kon léegi tubaab la am mais. nit warta bàyyi boppam garab boo gisee mu mën a yàgg ci kaw suuf reen yaa tax. jërëjëf. te boo ko bëggee daaneel looy def di ko gas. ba sonn. waaw des fois nga dagg reen bi fekk benn nit ci nga dem ba sonn rek tële am na nit ñoo xam ne ñoo raw loolu. exemple la. jërëjëf sëñ Ablaye Diop Khass dégg ngeen li mu wax kon ci blende bu saf sàpp kuy tubaab nag Afrique lan nekk de Afrique bi jóg leen seen bopp nit ñi iñaan nan am nañ jot tal nañ ko tam mën nañ ko tubaab lu ba sànku nag yaa ko def sa bopp. sëñ Ablaye Diop Khass léegi nag kii tukki. bëgg ay kayit nag nga xam ne que moom ay kayit moom daanaka mooy principal problème. kayit di lijjanti. wallaay Cheikh ndeysaan bu gisee mu yokk bëgg a dem Europe. ñu def fi tournée ba. gis nga boo dee Europe nag dina am ñu lay metti booy wax da nga naan mooy dem bitim réew parce que waa Amérique dina la bëgg xam nga waa Canada dina la bëgg waa Angleterre dina la bëgg waa Autriche yow nag yaa may booleeg waa Autriche ak waa Angleterre ak yooyu waaw bu ma nee Europe dafa généraliser parce que comme ñun Sénégal dañoo tàmm Europe ñuy génn rek dañ naan Europe waaw moo tax ma bëgg pour leeral tamit am na ñoo xam ne que Amérique am na ñu ma mere sax am na ñu ma ci mere Angleterre yoonu boppam la kii côté Argentine ñoom seen yoonu bopp la Afrique yoonu boppam waaye xam nga tey temps ba nga fa nekkee di lim nga ni maa ngi ñëw Europe ku ne xam na ni bitim réew la ñu ngi ñëw bitim réew léegi nag incha allah wàllu kayit yi kon daal boo demee ba ñëw moom bu soobee yàlla ñu bëri seen kayit dina la non pas duma ñaanuma yàlla sax dem ba ñëw dama bëgg su diggante bañ fa demee toog fa diir boobu rek ñu ñëw dañu indil kayit yi dañu wan rek kayit yi la fa fekk incha allah yàlla ko yàlla barkeel kon képp ku am problème mu kayit te nekk bitim réew yàlla na ko yàlla saafara bu baax a baax sëñ Ablaye Diop Khass Evenberg yi ci dëkk bi nag loo ci man maanaam ñi nga xam ne que sa waay am nañ 45 ans am nañ 50 ans problème borom kër tëlin te ñaawuñu tooñuñu dugg nañ fu ne ngir ñaan lu borom kër mu tëlin Evenberg yi ci dëkk maanaam man mel na mën nañ seen bopp daal mais borom kër tëlin waaw mais luñ lay wax ku ñëw du ñëwaat wala kii day dañuy baax ba mu ëpp di dajeeg ay caaxaankat. waaw xam nga lay parce que li xam ni yow bëggoo lii muy xabtal lii muy ñëw ci yow la war a ñëw war a kii du ñëw te it am na ci ñoo xam ni dañuy dàq ba dàq seen jëkkër dàq gopp gi tamit dàq gopp gi ku ñëw rek nga naan ay dama gisaguma ka may seet kañ ngay gis ka ngay seet sëy nag léegi dafa xaw a niroog business kenn ku ne da nga bëgg ko la tane loolooy problème bi naxante bi day am waaw mais loolu sax c'est normal tuuti benn côté ndax kenn ñaanul yàlla dugg ci coono waaye ngor mooy jiitu moo nekk ci sëy pour ku ci dugg na la ci ngor ak diine dugal loolu laa jàpp ci bu dee ku wàllu góor bi ak wàllu jigéen bi ñaareel bi mooy jigéen ñu bëri ci côté boobu Cheikh li ñu àndal moo leen di tënk dañu àndal waaw mooy def effet yu garaaw moo leen di sonal moo tax par exemple pour ñu dugg yóotu dara jot ci mooy kii yaakaar rek muy tas jërëjëf sëñ Ablaye Diop Khass mu ne kon ñi am problème borom kër léegi nag ñi nga xam ne que tamit rëcc nañ ba romb Evenberg dugg ci biir sëy man boo ko Evenberg am benn footballkat bu yàgg la woon bu mag am allemand la xam nga léegi koo xam ne mii ci biir sëy bi nag doom tëkku mu soir mu góor ci faj bari na si ñaata doomi aadama lañ faj ci loolu
ñun ñi mënatuñoo am doom am na ñoo xam tubaab yi sax dañ naan c'est fini mën na ngaa ménopause lañ ko xaw ma mënatoo am doom te ba ñu dañ lay faj pour wax la loolu ñun féetewul suñu côté. féetewul sa côté yooyu yëpp daal nga koy d'accorduñ ko waaw. d'accord waaw. jërëjëf bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi ki dox ci mbedd mu dugg ci biir Serigne Ablaye Diop xaas mooy daw tegtal numéro bi nag di nga ko këru sax 77 815 55 98 77 815 55 98 98 nag 9 ak 8 la pour ku déggul daañu beneen bi 77 262 52 95 77 262 52 95 95 nag 9 ak 5 la pour ku déggul daaj sëñ Abdoulaye Diop xaas mi ngi ci rond point Kaas ba ci boo boutique soxna may bi nga dugg noonu rek di nga gis kër gi nga gis ko soxla lu mu ci mën mu def ko léeg-léeg ñu bàyyi yàlla ma xam tëlewul dara te mën na lépp programme liggéey mi ngi mel ni mu doon mel ba léegi daal. mooy. lundi doo dem yaa ngi Malika. waaw waaw ah loolu kii kay xob nañ ko. ba mardi. kon daal xare Badar bi mardi la jeudi samedi. waaw dimanche mais man aw ma jour daanaka jour yëpp da nga koy liggéey. waaw da nga koy liggéey ndax foo nekk ñu fekk la fa. suñu jour repos sax léegi ñu ngi koy liggéey mënatuñ ci dara. macha allah sëñ Abdoulaye Diop xaas ab boxeur bu bëgg di dóor mu daal. footballkat bu bëgg the mark di dugal. góol bu bëggul bii di ko dugg mbër bu bëggul a daan yooyu loo ci man sport la. waaw sport la. en manière générale mais boo bëggee dimbali ko comme koy wax. da nga ko naan li ñuy xool la ba noppi. lu ñuy xool la ba noppi. ki yàlla nammul ci moom loolu rek ki nga xam ne moom gis nga tey bu yàlla nammul ci mbër mi dafa war a daan. sëriñ si yëpp bu ñu daje woon. jinne yëpp daje. ñoom ñëpp seen gis la leen di. parce que man xamal lan moo tax kon daal yow sëñ Ablaye ku xas ba jëflante yow rek mu dalal xelam ne mën na baax. ah parce que man dafa am benn footballkat boo masoon di waxal. waaw mercato yi war a tëj. sooy ñu ne suba la war mercato yi war a tëj. sëñ bi am sarax bu mu ko digal. saa yi man d'accord naa sax jël defal ko sama xaalisu bopp. wallaahi. mais sëriñ waa ji ma dem ci benn ngénte. ngénte bi benn paa ba nekk fa paa bi dinañ ko xam sax bàyyi maas dina ko xam paa bi jël discours. te pare mu yàgg lool te mercato yi xam naa lee mu tëj te sarax bi balaa dikk bëccëg war na ko def. sa waay ma mujj ma woote daam tegtal boutique ne ko demal jëndal ma lii ñëw pour nag bu mu pare ñu pare daal ñu jënd ko ba pare nag li des mooy di warub yolaankat nag sa waay mu doon suuru férié fu ne dugg naa fa di xool bu yolaankat ba nodd tisbaar jot nag gisuma yolaankat Cissé ba dëkk ca koñ ba laa ko jox Cissé du yolaankat soxlawul loolu leen ko jox daal noonu laa mujjee football fekk sëñ bi nee na woon kii ay mbiram dëgër na de waaye daal contrat ba mu waroon signé ji brésilien ba lan signé xam ma voilà pour non laa jël sax soo damay faral ba ci mbër boo ci yàlla daal lay séddale ay mbiram daal yàlla ay muy sant yàlla daal yaa ngi sant yàlla bu baax du lépp nga mën a wax ci du lépp nga mën a wax Modou Lo day yàgg ak roi bi wala Cheikh wala am lamb ngay ragal Cheikh waaw yàlla na ko jig yàlla na yàgg ak moom yàlla na yàgg ak moom niñ ko ñaanal loolu incha allah sëñ Abdoulaye Diop xaas léegi politique ku ci bëgg a falu heure bii jóg heure bii pour am ndombo tànk bu dëgër bu ñëwee passé na pour mu mën a nekk wala passé gul non xam nga ñaan mënta passé ndax looy teg ci kàttanu yàlla rek mënta passé teg ko ci yoon mënta passé li ngay wax kay mooy li tax man la seetay jiitu da ngay xool loolu waral sarax mais da nga amatul jot seet mooy problème bi wax mii donc ak pour koy liggéeyal da ngay xool xam ne kii yoon bii la war a jaar bu ko teggiwul dina àgg nga puus la fa ne yëpp ci yàlla jàppale ñu kàttanal la nga àgg ca loolu mooy problème ba mais loolu moom xam yoon ba nga jëm la rek xam nga tey bi ngay jógee tegtal di ñëw kër sa Ablaye xam fa ngay jaar nga ak baag si buntu kër gi waaye boo ko xamuloon mën nga laajte lu ne mën naa dal ci yoon lu ne mën na la cee fekk loolu mooy ñaan amul leneen ñaan daal yoon la rek jekk yoon wi la daal kese amul leneen sëñ Abdoulaye Diop xaas borom bopp buy metti ba mel lu ko yóbbu laa bi na dëkke ko nga xam ne que yow mën ngaa tari dara mu tane keneen tari dara du tane bopp buy metti boobu sonal ko trop ba ñenn ñoo ëppal ñi sax naan bopp buy metti baaxul ci góor baaxul ci jigéen ci biir buy metti ñaar luy metti baaxul ci kenn da ngay wax kay fii la gën a bone fee la gën a kii xeet boobu quoi boobu loo ci moom waa xam nga ban jàpp ne du neen daal bopp buy metti te nga dóor ko mu daanu borom di wax xam nga ne dootul bopp buy metti bopp bu fekkee liggéey la bu ñu soof nit ki ni mu koy xamee mooy bët ya te gis day wax xàtt te en plus day xonk bu ko xoolee day mel ni ngelaw kooku dañ koo soof bu dee ngelawul saytaane
ni mu koy dikkee mooy day sentir fii day tàng dégg nga benn côté di dóor kooku ngelaw la bu dee rab nag da ngay sentir muy du arrêté ma ne def di diis gann nag en plus boo tëddee guddi doo mën a nelaw kon détaillé naa ko baax na Seex Ablaye Diop Xaas nitu neen nga ba léegi wala luy nitu neen seex lii la lii voilà lii lu ay kon la ay salaamaaleykum lu mu doon ci faj gars yi ñu tàggoo maa ngi nuyu ñëpp lii lu mu doon ci faj gars yi ñu tàggoo salaamaaleykum maa leen di gërëm waa Tektal naxasaane ah di rafetlu émission bi yoo xëy na gars yi namoon nañ ko ndeysaan walaay ñu ma koy laaj dafa bëri bilaay di ko seet bëgg di ko seetaan naan mooy seen wéttal bu ñu ko jot doon may bis bu ne yàlla xam na ko dañ leen koy defal ngir ki nga xam ne nekku fa nekk dafa sori tey bu sañoon ndeysaan bis bu ne am lu koy wéttali surtout rawatina loo xam ne dina ko jàngal àdduna waaye liñ leen di conseillé rek xërtal seen bopp rek mooy li ma la wax rek saxoo njàpp tey jàpp tey julli bala ngaa tëdd tey rafet xol lu waaye am rek maanaam aay boo mën bala ngaa tëdd jàng ko te ñaan sa borom jeex te rafet xol daal wax xoolay pied nag wax xoolay pied parce que am na ci ñoo xam ne que nag saa yi dañuy bëgg a dem xom xol yi day tardé nit ki parce que problème li nga ko wax sànq li nekk sa xol rek moom la yàllay fay léeg-léeg nag di nga yor xol bu rafet nag di dund lu metti loolu nag mooy natt bu nu war a muñ ba keroog yàlla teggi ko mu jeex parce que nit ñi booy leble lu rafet jàpp ne faaw ñu fay la lu rafet rek da ngay sonn da ngay def te yàlla tax rek leneen lu ci fekk muy noonu daal kon sëñ Ablaye Diop Xaas lan doon dalal koy sant ko gërëm sant ñëpp tuddal sant ñëpp rek gërëm ñëpp xanaa am ngay xarit nit bu yaatoo man ñaata xarit la am waaw lim waaw mënoo lim ñëpp nag Seex xanaa bu déggal Seex léegi nga lim Seex maa ngi sant adduna bi yëpp di gërëm adduna bi yëpp di la sant di la gërëm jeex di la sant di la gërëm kon maa ngi nuyu waa kër sëñ Ablaye Diop Xaas Katim Baro Sidi Wan di nuyu Mao Cissé ca TFM di nuyu tamit waaw kooku sama xarit la waaw borom baax la kooku sama xarit borom baax la di ko ñaanal kooku moom damay sàcc wax dafa am ku ma sa jow ci ñoom di ma ñu waxtaan ba tudd ko mun ma ko est-ce que xam nga kooku wëliyul buy làqatu ndeysaan man ko lu tax mu ne ma màkk xam nga lu fa maawo nekkee ñi réer mu leen di yóbbu fañ nekkoon ñi amul lu ñu lekk mu leen indi lu ñu lekk mun ma di daw rek mun ma loolu la nekkee woon màkk kon nag yàlla na ko yàlla fay jëf yu rëy jooju te kattanal ko yàlla bu mu gis lu mu ragal ci kaw suuf amiin docteur Wade tamit di ku baax Ibadou jàpp njàmburam maandu karatéka la yaakaar naa ko karatéka la waaw kon nag waaw docteur rek maa ngi koy nuyu kon moom waaw ku maandu la ku baax di nuyu Baye Mass Tektal waaw Baye Mass Samba Diop ak sama waa ji Petit Sow moom bayre la war a wut même bu ñu lim leen dañ koy fàtte am na bayre am na bayre waaw loolu mooy kaaraange petit code loolu ay code la ko baax xar ma tudd nga tudd maa ngi nuyu tamit waa bitim réew mami d'enfant Paris Ousseynou Ly Allemagne Dieynaba Diabaté Allemagne Babacar Sylla waaw moom léegi décidé nga waaw Babacar waa ñuy ñëw Babacar incha allah ak soxna si Adja bu baax a baax jaajëfal la ndal ñëpp ak Marie ba Genève waaw xam nga moom ak Modou Diakhaté lim doy waat seen groupe bi mu tudd ko groupe Katim waaw Katim nag mu ngi liggéey bu rëy ci côté boobu ci wàllu Facebook bi moo ci ne groupe waa Europe bi it moo ci nekk ku bëgg mu dugal la ci pour bi ñuy ñëw fi ñuy dal moom moo ci nekk mooy numéro 200 bi waaw mais bu décidé pour ñëw rek dinañ ko leer waaw ci biir groupe bi di nga dégg ñu ni fii la ñuy ñëkkee après dem fii loolu ci biir groupe bi rek moo tax moom créé na groupe bi nuyu nañ Pape Sène ak Mbër Diop waaw Mbër ba say xarit lañ waaw yoon bu mujj ci biir émission bi 77 815 55 98 77 815 55 98 beneen bi 77 262 52 95 77 262 52 95 sëñ Ablaye Diop Xaas nekk ci parcelle rond-point Case ba nga fekk ko dis ko soxla lu mu man mu def leneen ñu bàyyi yàlla mu xam tëlewul dara te mën na lépp ñu abonné ci Tektal TV waaw ak yu bees kay incha allah dina ci ñëw yu bees tàkk kay abonné leen ci Tektal TV bala affaire yi xat incha allah Tektal TV Sénégal ñaanu Xaas lay ñëw lépp ñëw jaajëf Cheikh